asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi li ci gën a fës nag doon ngelaw lu takku gu ñuy séntu ci biir géej li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru jëm ba boori Petite Côte mooy Mbour ak Saloum loolee nag dana tàmbali ëllëg ci alxames bi bu 3h si ngoon jotee dina fi desandi nag ba ci guddik gaaw maanaam vendredi ci 23h maanaam 11h si guddi jotee ñu ñaan nag suñu mbokku nappkat yi ak ñii di faral di dem géej ñu bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay loolu weesoo ñu jàll ci jëm ci wàllu jaww ji gis que ni asamaan si dana wéy di ami niir yoo xam ne nag dana xaw a takku ci yenn gox yi rawatina boori bëj Saalum buñ ko xoolee sax si suñu prévision guddi tey jëm nag ba ëllëg ci suba niir yu takkulee doon diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou foofee ñu ngi fay séntu ba léegi ay taw yu néew lay doon nag muy doon ay taw yi nawet ci boori Kédougou température yi nag dana dal bu baax ci boori sow ñaar fukki degré ak ñett jëm ba ñaar fukki degré ak ñeent di ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru jëm ba boori Ziguinchor biir dëkk bi température yi dana fa kawe ci guddi gi ñaar fukki degré juróom benn ba juróom ñaar ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar boori penku foofee niñ ko seetloo fan yëpp mbokk yi fanweeri degré mooy température bi gën a kawe te dinañ ko séntu ca boori Matam ñaar fukki degré juróom ñeent ca Tambacounda ak Bakel ñaar fukki degré juróom ñett ca Kédougou mbokk yi bu njàllee ci ëllëg asamaan si dana gën a leer buñ ko xoolee ci diggu bëccëg gi ci boori bëj gànnaar jàpp diggu réew mi foofee sax température yu kawe lañ fay séntu ñeent fukki degré ak lu teg la ñuy séntu diggante Fatick jàpp Kaffrine jëm ba boori bëj gànnaar ak penku température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu comme niñ ko gisee ci guddi gi ca Matam lay doon ñeent fukki degré ak ñett ca boori Matam boori bëj Saalum ñeent fukki degré lay doon tamit waaye nag Ziguinchor foofee température yi dana wàññiku tuuti ñu ngi fay séntu fanweeri degré ak juróom-ñeent bu ñëwee nag ba boori sow maanaam boori Ndakaaru ak li ko wër foofee température yi dana dal bu baax dana wéy di féex ñaar fukki degré juróom-ñaar ca Ndakaaru fanweeri degré ca boori Ndar wàllu taw nag mbokk yi niñ ko xoolee ci guddi tey gi ëllëg ci ngoon jàpp guddi yi dana ami taw yoo xam ne nag du des Kédougou rek dana wàlliyaan jëm ci boori Kolda jàpp boori Sédhiou ak Ziguinchor foofee la ñuy séntu taw ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci neen xibaaru météo jërë ngeen jëf